mbokk yi ñu ngi leen di ziar waa ñaanal leen jàmm xam naa tey la lundi 7 octobre 2024 tey la école bi tijji gis nga image boobu nga xamante ne si ndeysaan image bu marqué la image bu marqué Sénégal la Bassirou Diomaye Faye moo nekk noonu macha allah di ñaanal élèves yi suñu borom defal leen année bu baax te am mucc ak jàmm salaam. waaw comme école bi tijji na moom na ndongo yi dellu ca classe ya waaw tey la 7 octobre ba mu tëjee léegi mën na 3 mois nag léegi tijji na nag macha allah yàlla nañ ci yàlla defal ndam année scolaire boo xam ne si ndam yi bëree bëri dañ ko ci jëlee. ñëw ci communiqué xam ne fédération bu Sénégal génnee na ko dañoo sàkk woon ci kii di Ismaïla Jacob pour mu ñëw wuyu si convocation bu Sénégal. pour mën a football ci équipe bi Galatasaray nag daal di xamle ne fédération bu Galatasaray daal di xamle ne kooku mënut a ñëw ndax dafa blessé yàlla def démb match bi Galatasaray doon def démb ñu gis kii ci Ismaïla Jacob football match bi yëpp ci sensé ci la fédération bu Sénégal daal di woote booba nag ci la Ismaïla Jacob jël décision jël vol ba yaakaar na agsi na sax fii ci réewum Sénégal. waaw nga xam ne moom loolu moom am na solo lool bu ñu bàyyi woon noonu rek day xaw a yomb ndax d'habitude sa équipe nationale moom bu la soxlaa da nga war a bàyyi lépp moo taxit nag biñ ko fubaloo démb ba ci fédération bu Sénégal defaatee ay yitte ci la moom joueur bii di Ismaïla Jacob jël vol wutal ci Sénégal ba agsi na tey jii ci suba. Le Soleil nag dafa ñëw ci waa FMI gi nga xam ne ñi ngi rafetlu li nguuru Sénégal def. maanaam li ñu woote jub ak jubal gi ak ba ne ma chiffres yi nga xam ne génne woon nañ ko nga xam ne moom FMI moom ñi ngi félicité nguuru Sénégal ci li nga xam ne def nañ ko nga xam ne moom la ma dégg waa APR di ko kii di ko weddi FMI dëggal na nguuru Sénégal kon la Ousmane Sonko doon wax am na kon waaw lu Ousmane Sonko doon wax am na ndax yaakaar naa ne dëggal gi nga xamante ne nguuru Sénégal dëggal na ko lii lañ amee ci ay bor loolu wane na ne ñii di FMI gën nañu am kóolute ci Sénégal te jub ak jubal gi nga xam ne nguuru Sénégal mi ngi koy woote loolu ñi ngi koy rafetlu bu baax a baax kon nga xam ne suñu kii bi suñu état bi defe naa ne ñi ngi ci yoon bu baax kon waaw nii la ko FMI waxee la Soleil moo indi xibaar bi nag.